Salaamaaleykum yow mi suivre suñu sécurité jëlal ak jàmm si vidéo bees bi suñu formation fundamentals of IT dañuy wax si troubleshooting lañ leen sa jublu mu nekk vidéo bi nga xamante ne mooy tëj affaire bi formation bi léegi-léegi da ngay tase ak ay problème moo xam sa problème ak sa machine wala ngay liggéey nekk nit ko xamante ne mooy trouver solution pour problème mu jàmbur yi ngay njëkk a xam mooy problème boo gis am na lu koy waral am na tamit ay symptômes am na tamit ay conséquences lu koy waral ak ay mandarga yooyu wane ne comme lii moo ko waral ak conséquences yoo xam te ne moom dafay bàyyi après comme li nga war a njëkk a def mooy xam problème bi mooy lan yow war ngaa xam comme question yi bu doon da ngay liggéey koo xamante ne dañ lay woo ngay xool problème mu jàmbur yi wala ngay liggéey ci lu jëm ci informatique di xam problème mu jàmbur yi laajal waa ji li ngay njëkk a def mu wax la comme symptômes yi lan la ba xam yan erreur message yi nga gis war ngaa xam tamit comme bu dee fu ñu liggéeyee la ñaata machine ñoo am problème bi ndax bu dee benn machine la bokkut ak mu nekk ñetti machine wala mu nekk 10 wala lu ko ëpp kañ lañ ko seetlu tamit lu ci baax la ndax bu doon comme si àjjuma lañ gis problème bi moo xam man xeetu problème la wala dañoo xëy si alterné bokkuñu kon comme ban heure la yooyu noonu mën nañ see jouer léegi-léegi nga xool ba xam ban erreur la ñoom duñ def wala après problème bi tamit mën nga koo laaj yan moo fi sens si diggante bi bu dee am na ay soppiku yuñ def bu dee mën nañoo def ay soppiku laal benn câble wala yu demee noonu laaj tamit laaj yi gën a basique yooyu noonu comme léegi-léegi ndax mën nga gis ku la indil benn téléphone loolu xam naa li muy dal bari na ñu may dal indil la benn téléphone mu am benn problème nga ne ko ndax redémarrer nga ko fay nga ko taala mu ne déedéet nga fay ko taala te problème bi dañ comme genre yooyu noonu question yooyu noonu mën na la cee génne léegi-léegi booy liggéey ci problème bi gis lu ëpp benn problème mën naa am ñu nuroo am relation nga boole leen wala amuñu relation nga tàqale leen liggéey bu ne ak problème am ndax xel mënta jàpp ñaar te si lay gën a gaawee tamit problème bi mën nga dajale après nga dajale def nga ay question laaj ak yooyu noonu dajale ay information ci mbir mi dajale bi nag mooy bu dee da ngay liggéey ak remote desktop fi nga toog ngay toog connecté ci beneen machine ba wala nga dem fa ak say tànk nga xool système bi xool application bi bu dee application la xool log file bi ñu logee xool ba xam ndax log file bi boo ko liggéey mën na laa wax comme yenn problème yi am ndax moom day logee ak heure bu ne li am nga xool ba xam problème bi mën nga xool ba xam am na xool ci internet bi wala feneen ba xam am na yum nuróol ak yooyu noonu mën na la cee dimbale bu baax pour mu gën a gaawal ci liggéey après mën ngaa tas problème bi xool noo koy liggéeyantee jéem a xam lan moo ko waral bu dee xamoo li ko waral wala nga xam ko fexe génne solution yi di tester xool ban la ci bu dee da ngay liggéey koo xam ne comme genre help desk nga maanaam problème bi ay niveau la xam yow mën naa sa niveau xëy na amu fa doole wala sa niveau mënoo koo defar yéegale problème bi mu dem ci ñeneen comme léeg-léeg nga wootee fenn exemple ñu ne la problème bi dinañ la ko jàllaleel ak nàngam ñoom ñooy yore problème yooyu noonu xam te ne na am ay tiers 1 2 3 ku ne ak problème yi nga xam ne moom lay liggéeyal ginnaaw loolu tegal sa plan benn plan boo xam ne moom ngay def plan bi nag day dépendre ak yow ba xam li muy jël ci xaalis ñaata la cost bi ñaata la ak temps bi muy jël tamit ñaata la ba xam du jàmp la mën naa xaar wala déet plan bi ba xam da ngay réparer wala lu ñu war a remplacer la wala lii sax mën nañ koo ignorer nañ ko bind rek ne am na fi waaye ñu ignorer ko bàyyi noonu ginnaaw bi nga defee sa plan teg sa ni nga war a liggéey ak yooyu noonu xoolal ba xam temps bi nga xamante ne moom nga war a defar problème bi ba xam dina dëppoo comme ak ñi liggéey bu dee problème bu mën a xaar la
ba xam léegi lañ ko mën a defar wala appropriate time ba xam ban heure daal mooy baax ak ba xam day jar nga daal di notifier utilisateurs yi ne leen comme heure nangam leen defar problème beeg yooyu noonu ñu waajal ko yu demee noonu. Après nga commencé xool sa solution yi nga am nga essayer léegi-léegi mën ngaa essayer ba sa bopp bi kii ndekete problème bi lu yomb koy kii léegi-léegi tamit mën ngaa essayer nekk ci benn problème ba sonal la waaye boo ko valider xoolal gis nga solution bi mooy problème closed. xëy na problème bi nga mën a tëj problème bi mooy ndax lépp normal la ndax yow jàpp nga ne lii dina dikkaat wala du dikkaat wala baax na fi mu toll nii ki nga koy xoolee tamit nee na baax na problème bi tëju na nga def say documentation ne problème bi amoon na fi nangam bindal ko description bu dee comme genre help desk la yu mel noonu keneen bi ñëwoon man see jariñu wala yow boo ko soxlawaatul bis man ko see jariñu. comme bu ñu jëlee troubleshooting ci problème yi am sa machine bi comme machine bi bu tàkkul rek lànk na ne moom tàkkul xëy na benn composant ci biir machine bi moo am problème bu dee mi ngi tàkk nga bës ko déglul poste bi waxoon nañ poste bi mooy power on self test bu machine bi di tàkk dina jéem a xool comme matériel yi composant yeeg yooyu noonu ci commencement boobu waxoon nañ ko ba xam yëpp normal na. machine yu njëkk yi da nga daan dégg bu amee problème comme muy def bii ay biib yu muy def noonu ay sonné yu muy def benn sonné wala ñaari sonné wala ñetti sonné am sonné yu muy def sonné bu mu def rek am na lu muy tegtale. bu dee léegi nag yu su bëri ci machine yi comme yu rawatina portable yeeg yooyu mën nga koo bañ a dégg bu boobaa xoolal lampe yi nga xam te ne mooy signaler ne comme courant baa ngi tàkk affaire yaa ngi dox kii yeeg yooyu noonu. si wet yi nga xool ko ba xam ngi tàkk weex wala tàkkul weex yooyu yëpp xool ba xam écran bi image bi mi ngi affiché wala affiché wul laalal machine bi xool ba xam activité yi yaa ngi dégg comme ventilateur bi di daw wala disque dur bi di lire heure yi rek yu mel noonu yooyu yëpp mën na laa jox problème bi lan la. xam te ne loolu rek boo xoolee fu mu toll nii xëy na mën na laa wax ne problème mu exemple power bi la moo xam chargeur bi am problème wala fa muy dugg outlet moo am problème wala yooyu yëpp mën na ko signaler. xam te ne après yooyu yëpp buy dox affaire yi bañ xëy na écran bi moo am problème bu dee jàll na poste mooy power on self test indiwul benn problème boobaa xëy na operating system bi moom comme jàll nañ composant jàll poste yeeg yooyu operating system bi mën na am problème waaye moom li ci ëpp amee problème dina la indil benn message bu lay wax ne li mooy problème bi. problème yi day bëri lool li ci gën mooy nga bind problème bi bu dee code la nga bind code bi mën nga koo xool ci internet bi mu wax la solution bi moo xam YouTube moo xam Google wala feneen waaye code bi dina la ko wax ne la nangam la. léegi-léegi comme souris bi bañ a jox ak yooyu noonu fekk ne tàngooru machine yi dafa jug goo xamante ne mooy waral problème bi bàyyi ko moom sedd lool nga taal ko xool ba xam xëy na boo defee noonu mu dox. am ndimbal léegi-léegi nga soxla ndimbal rawatina bu dee comme xamoon ci yenn kii bu jéem a defar te xoolal support yi lu jëm si documentation beeg yooyu noonu ngir bañ a yokk problème. li si jiitu mooy basic guideline bi bu dee da ngaa yor benn produit wala dara dina am benn documentation bu mu àndal bi wax ne nii lay liggéeyee nii lay doxee pour si def nangam ak yooyu noonu loolu dina la dimbale bu baax. ki la ko yaay tamit xëy na am na benn site boo xamante ne boo demee support mën nga faa poser say question yu demee noonu wala gars yi di fa poser seen question wala am na benn fac buñ fa def boo xamante ne comme problème yeeg yu demee noonu mën nga faa amee documentation bi wala yenn problème yu siiw yi wax nañ solution bi. comme Windows help ak tips Windows am na fi ñuy def Windows help and tips foofu yaakaar naa boo demee ci paramètre ci settings foofu noonu am na fu mu nekk ci biir boo passé F1 da ko daan génne damaa xamul ba xam ba léegi moo koy génneem déet mën ngaa dugg help test tips
pour jàng yenn yi comme Linux ni nga mën a xoolee ay manuel pass yi utiliser ay info ak yeneen produit bi tamit comme mën ngaa am technical support mooy jënd naa ko ñu jox la benn délai boo xamante ne ba booba délai ba dafa àgg mën ngaa woote ci ñi defar loolu noonu wala envoyer leen message pour ñu jox la ndimbal moo xam si da nga leen di woo wala email wala nga dugg seen site pour communiquer ak ñoom xam te ne yu si bëri moom dañ lay laaj information yi bu boobaa sa tur bi wala tur bi contact kan la wala turu entreprise bi exemple wala turu produit bi. lu jëm ci software bi tamit mën na laa laaj ban version ngay utiliser kañ nga ko jënd tamit mën na koo laaj léegi ak description bu mu laaj description comme melal problème bi nan la mel pour ñu mën laa jox support. mën ngaa dem tamit fekk ndimbal ci communauté groupe yi am na groupe yoo xamante ne boo fa demee mën nga faa fekk nit ñi di la jox ndimbal comme lu mel ne comme mën ngaa dugg fenn yenn groupe yi am na ay sites yu bëri yoo xam ne loolu lay def boo bindee technical community groups ci internet bi xam naa da nga gis ay sites yu bëri yoo xamante ne loolu la bu ngay dem poser sa question rek gars yi tontu la. mën ngaa utiliser tamit search engine mooy nga utiliser ay Google DuckDuckGo yu mel noonu pour mën a rechercher li ngay recherche xam te ne mën nga ko utiliser xam te ne boo amoon benn problème mën ngaa dem foofu utiliser li nga bëgg a utiliser comme bu ma defoon ñu duggoon Google ne day gis ne am na mën nañoo recherche fii nii am na fu mu daan def advanced research fu mu nekkati setting waaw boobu c'est setting nga ñëw advanced research pour advanced research bu gën a kii xamante ne baat yi nga soxla yëpp mën ko bind fii phrase bi nga soxla rek mën ko bind fii ak yeneen langue bi nga soxla raison bi nga nekkee xamante ne bii moo gën a avancé bu ñu ko comparé rek benn rek te comme fii nii rek boo xoolee comme exact word or phrase nga ko kii jox na la fi ay exemple bu ma defoon nii def sunu sécurité am na vidéo bu ñu defoon si Google utiliser comme gis nga fii ni mu la ko indilee nii xamante ne li mu lay indil yëpp day am sunu sécurité boo xoolee suuf day am ay sunu sécurité xamante ne moom lii la ñuy wax advanced search am na vidéo bu ñu defoon ci nan ngay waree Google nga war bu kii nii kon gars yi lii mooy formation bi fii lay jeexee incha allah ñu ngi sàkku seen ngeen abonné suñu seen YouTube bi partage vidéo bi bu dee am ngeen yenn formation yooyu ñuy wax pour ñu def ko tamit mën ngeen ñu ko wax pour ñu def ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu